asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar man la Babacar Faye yor lépp lu jëm ci wàllum élection ci parti Pastef bëggoon a waxtaan ak yéen ci mbiru bulletin de vote bi ak vote bi ni muy demee jouru élection bulletin bi xar kanam bi féetoo kaw foofu la ñu bind liste nationale bi mooy Ousmane Sonko ak ñim ci àndal ci kaw ñu tabb fa photom à droite boo xoolee côté gauche foofu la logo parti bi nekk. ci gannaaw bulletin bi foofu la ñu def ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn ci département yi yëpp ñu fas yéenee nekk suñu candidat ci élection yi képp ku dem ci bureau de vote di voté benn yoon ngay voté bulletin boobu ngay jël dugal ko ci enveloppe dinañ ko compter candidat bi nekk ci département bi ba pare bu ñu cumuler département yëpp li ñu fa am ci la ñuy jaar calculer pour ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci liste nationale bi donc amul vote ñaari yoon benn yoon la ñuy voté ak benn bulletin boobu.